ne nit ki mën naa dogee jabaram comme mën naa xëddee jabaram. oh gan bu lay waaji miin rek lay ñibbi dafa mel ni waa Sénégal nag ren am nañ jëmi koor gisuma kenn ku wooru gaale. man du ma woor. mu ni. man du ma woor. docteur kay ñemewul loolu. j'ai pas envie. ok comme que mooy faj ñi feebar xëy na dafa gis feebar ci boppam. dara. dalal darul la ba pare te doo woor loolu foo ko teg wala da nga xamal ni woor ci ponk islam la bokk. xam naa ne ponk l'islam la c'est une obligation. kon est ce que xam nga ni ñàkk woor gi nga ñàkk woor est ce que xam nga lan moo la ci mën a fekk pour l'enfer. enfer bu ma séenee sax day daw. enfer c'est une créature hein. comme toi tu es une créature man maa gën enfer maa gën paradis. dëgg la lu yàlla sàkk nit moo ko ci gënal mais teewul àjjana la leen dig comme neexal. li nga wax mooy dëgg. waaye léegi soo wóorut yan condition nga tegal sa bopp. benn bonne question damay fay. lan ngay fay. damay lexal 60 miskin. mais su fekkee ne ay nit dañ lay déglu nga taxaw ne duma woor dafa mel ni da nga leen di influencer ci bañu woor te méthode bi ngay teg nii ñu bëri mën nañ ko boo ko boole woon ak koor gi ci lay ëpp tiyaaba tamit. ñemewuma xiif quoi. xiif kenn ñemew ko léegi soo waree woon diggante Kédougou Tamba ba Moussala kon nooy def. damay mer mun naa ci fase sama jabar mun naa ci saaga sama yaay. saaga sa yaay xanaa tàngaayu tubaab bi moo la jàpp. non j'étais climatisé après ma génn taal sama oto si climatisé ma. léegi kaa ma jox la benn méthode boo xëddatee rek da ngay dem xëyi soo wàccee ay 18h bala ngay dugg sa kër xëy na dog dina jot doota la saaga foofu. ni may yegg see buntu kër gi ak ni ma saaga waa kër gi mooy benn. déet lu ñu def ba nga saaga leen xanaa da ngaa dugg ñu lay kaañoo si koor gi. defuñ ma dara. ok dama dugg rek ma ni kat leen dem ngeen. déet bul saaga. ah du yaa ma laaj man je sais pas mentir c'est ça mon problème. dama lay xool ba ci yàgg sama xel dem ci Modou Gueye. je ne suis pas d'accord. Modou Gueye ci li nga d'accordul moo bëri. mais alors. ànduma ci sëy aras lañ koy takk. mantane. xam naa pour nga woor gu normal moom dañuy woor Mame Matar Gueye Jamra rek mu dimbale la ci. Mame Matar Gueye joxuñu ko l'islam bi nañ leen waxante dëgg. kii xanaa Mame Matar Gueye daf ko aaye xeesal bi looloo ko metti. amul bul ma ko waxati te booy waxati na nga xool lan ngay waxal nit. te sa ndof gi boo ci boole woon dóore musiba am. mais Mame Matar Gueye tooñul kenn moom li muy def mooy boo laalee ci l'islam bi wala nga wax ci loo war ta wax mu porter plainte la. Mame Matar na arrêté doomu jàmbur yi muy dugal kaso. waaye. xanaa laajoo si Ahmed Cissé moom déggante na ak Mame Matar bi mu nekkee ci kaso bi. déglu naa Mame Matar mu nettali suñ conversation. Mame Matar leeral na li ko si Ahmed Cissé wax mu tegu ci yoon ñëpp mën koo dégg. li nga wax mooy dëgg. wallahi du ko waat ci kaamil ne li mu wax yëpp maa ko wax. billahi allazi la ilaha illa huwa. pour problème yi bañ a juddu bul fàttee abonné wu te nga partagé wu lii mooy suñu seen YouTube Moustahine 46.